Mbundum Barrage di ab village bi nga xam ni lu jiitu nga koy jot yaa ngi romb tableau bu Ross Béthio diggante boobu nag nekk diggante bu metti lool ñu am jafe-jafe lool ci wàllu dem gi ak dikk bi ba mujj sax da ngay laaj ndax dëkk bi ñi nga xamante ni ñoo jiite dëkk bi bàyyi nañu xel boobu la yoon ndax daanaka ci ay latri ngay daw ba ni ngay duggee ci boobu la village di Mbundum Barrage nag nekk village bi nga xamante ni mi ngi nekk ci région bu Saint-Louis digganteem ak Ndar sax mi ngi nekk 65 kilomètres village bi nag di Mbundum Barrage mi ngi bokk ci commune bu Jama diggante bi mu gën a jege sax ngir booy génn muy Ross Béthio mu nekk 18 kilomètres diggante boobu nag nekk diggante bu nga xamante ni diggante bu metti la ndax tali boo nga xamante ni ab latérite rek lañ fa def latérite bu xonk cuur ngay daw ba ni ngay duggee ci biir dëkk boobu loolu nag nekk li nga xamante ni waa dëkk bi ñaxtu nañ ko kaas nañ ko fu nekk waaye boobu ba léegi furaas daat ni xëddeen ba tey amuñu ci benn résultat moom Mbundum Barrage nag mën nañu wax ni lu am solo la ci wàllu agriculture bu delta ndax sax mën nañu wax ni moom mooy xol bi askan bi dëkkee foofu ci boobu la village ñi ngi bàyyiloo xel ñi nga xamante ni ñoo jiite boobu la dëkk tàmbalee ko ci nguur gi maire bi ba ci adjoint maire bi ñu bàyyi xel Mbundum Barrage bu baax ndax ñu mën leen saafaraal seeni jafe-jafe lu jëm ci wàllu mbay mi ma ngay sooxe lu jëm ci wàllu dem gi ak dikk bi it ma ngay sooxe ba ci lu jëm ci wàllum paj mi ndax sell bi dëkk bi war a sell des na bu baax a baax yabal nañu sunu ndaw ñu dem foofu saafonteeg waa dëkk bi def ak ñoom waxtaan ngir ñu mën a xam lan mooy jafe-jafe dëkk bi. Mbundum Barrage mën nañu xam ci ban département la bokk. mi ngi bokk département Dagana commune Diama région de Saint-Louis. d'accord lan moo waral tur bi ñu woowee ko Mbundum Barrage. waaw xam nga Mbundum Barrage moom daf di dëkku cosaan. waaw boo déggee Mbundum mu ngi jógee ci baatu wolof boobu ñuy wax mbënd xam nga mbënd mooy nawet bi bu ñëwee maanaam dex gi nga xamante ni mooy fleuve Sénégal xam nga dafa am ay jamono day wàcc boobu avant barrage la woon dex gi bu wàccee nawet bi day yéeg léegi nag yéeg boobu muy yéeg mu ànd ak ndox mu neex mi moom la ñuy wax mbënd maintenant nag fii boobu jamono mu amoon barrage genre daq la woon yoolu lañ ko la ko wolof di wax barrage bon bu ko defee ñi ko daan identifier naa ni mbënd mi ca barrage ba waaw mbënd mi sa barrage bi moo indi woon ñuy wax Mbundum Barrage bon boobu temps nag colon yi ñoo fi nekk bon at suñuy quelques mbokk rek yi nga xamante ne ñoo jóge woon waalo côté waalo bi jawaar ñëw fii ànd ak ay seeni mbokki pël yiñ fi fekkoon donc ñooñu ñoo fi doon bi ñu tuddee ko nag mbënd mi sa barrage ba loolu moo indi turu Mbundum Barrage. yoon bi nga xam ne moom la ñu am muy 18 kilomètres bii dafa nekk yoon bu doy waar boo xam ne bis bu nekk ñu am lu ñu naxe fooxale ñu ko ñu taxawu la ko te am na zone yoo xam ne boo fa duggee tey jii da ngay fekk goudron yoo xam ne ay nag ñoo fay nelaw. lan la leen di naxee si yoon bi. heure bu nekk ñu dañ koy goudronné keroog bu ñu indee ay latri def ko boole ko defal ko bu mu jekk bu ñuy samp tableau laa leen ne leen goudron amatul ñun ma laan man ko mais panneau frais la kon mënoo samp ay panneau samp sa ay bale samp sa ay kilométrage ba pare ngeen ne goudron baa ngi ñëw mu suy ñëwee itam xam ne nekkatul heure boobu. yoon bi nga xamante ne dañ cee war a taxaw def seetlu diggante Ross Béthio ak Mbundum mu nekk 18 kilomètres 18 kilomètres depuis temps Senghor Abdou Diouf Ablaye Wade ba ci président Macky Sall 18 kilomètres boobu ba léegi yéen a ngi ciy topp ay weer ay at pour ñu godrol leen diggante Ross Béthio ak Mbundum ci 18 kilomètres boobu ba léegi état bi mënu si def benn jéego donte at bu nekk dañuy ñëw réceptionné def latrik lal après ñun leen goudron bi dana ñëw li ci mujj gis nga mi ngi noonu temps yee passé defaroon nañ ko waaye fourage daal di xiddeem ci yoon boobu. mais yoon bi moom yaakaar naa yéen jaar ngeen si bi ngeen di ñëw yoon bi moom depuis 1960 ba léegi nii la mës a mel maanaam chaque 5 ans wala 10 ans ñu laal ci benn couche latérite nii nu dinu ko naxe quoi waxoon nañ ne nii nu bon am na benn programme bu ñuy tuddee boucle du riz bon mu accompagner pont Rosso bi ci la goudron bi mais depuis ñi koy wax rek léegi 2019 ba léegi gisaguñu dara. est-ce que du jotul ngeen bay pour stop ceeb bi bañ ko génnee yéen ñëpp ngeen manko ba état bi ñëw su ko defee mu xam jafe-jafe bi su ko defee si saa si dinañ leen mën a defaral goudron diggante Mbundum Ross Béthio. mais xam nga loolu dañ fay dem loolu bu nekkul fi léegi ay quelques mois wala fi léegi ay at. mais loolu dañ fay dem parce que dina dem ba production bi dootul génn. mais stockage boobu amee est-ce que tamit nit ñi dinañ lekk. mais bu ñu lekkul aussi ñi xam ne état bi moo encouragé wul mbay mi rek. ñu bëri ñu ngi coow naan mbay mi dafa bëri coono da ngay bay ba pare doo am dara kenn amul appui financement ñëwul état bi jàppale wu leen loolu tey sa xalaat ak li nga xamante ni ñu ngi koy dund fii ci Mbundum.
waaw man li may wax chaque fois vraiment merci CNCA ndax nag vraiment man bokk naa si ñi nga xam ne CNCA du ñu waroon lebal gros lot depuis Covid bi c'est là commencé am problème mais man état si boppam dem naa ba CNCA di ma jox 90 hectares ma koy béy ak sama moyen bopp muy nekk 120 hectares mais mosuma am benn matériel boo xam ne dafa nekk matériel agricole boo xam ne dafay accompagner borom 100 hectares pour mu ñëw dama nekkul politicien ndax boo nekkul politicien parfois dafa mel na que pour ñu xoolal day jafe mais dernier moment bi nga xam ne si Covid bi la c'est là am problème CNCA accordé na ma benn machine boo xam ne 53 millions la doon jaar yàlla ñëwee ki ji ay mbiram ma sant ko yàlla bu baax a baax ndax yoon bi ma doon jaar muy réussir wàccu ma ko benn yoon te yoon boobu laa jaar ba loolu fekkaat ma si may sant yàlla bu baax a baax ndax bi ma ñëwee fekk naa fi ñeneen ñoo xam ni nawoon nañ ma lool yoon bi moom buy jaaroon tamit wàccu ma ko kon su ma demee ba lii ñëwee tamit dama koy sant yàlla bu baax a baax te ñaan yàlla rek taxawaat pousse xale yi pour ñu gën a pousse pour mën a xool nu ñu jàppante si bor bi pour mën ko fay. ci biir loolu la ñuy duggee daaw xaw ma daawaati jéeg gis nañu ñi nga xamante ne dañu bayoon soble seen soble bi kenn jëndu ko nee nañu état bi subventionné na waaye bëriwul ñii di gas seen soble ba di ko mujj suur gis nañ ci ay dëkk wala ay région wala ay département tey yéen ngeen song lii ci ay hectares da ngeen ci am yaakaar wala da ngeen yaakaar ni bu ngeen pare état bi da koy jël. waaw Mansour xam nga baykat moom amul dara ci mbay rek la yaakaar moo tax toujours dañuy bay des fois ñu bay ba mu teer tamit comme ni nga ko waxee année yi passé soble bu du jar nga perte te 1 hectare de oignon 1 hectare soble bi day jël plus de 1 million. Ah bon? Oui 1 hectare bu soble du pare boo demee ba ci récolte bi ak lépp mun na laal 2 millions wala 2 millions bu manqué tuuti. mais loolu boo ko defee te amoo ku nekk sa ginnaaw ku lay financé wala ku lay jàppale yéen ngeen nekk ay jigéen bëgg a génnee loolu seen poche ngeen koy génne wala dañ leen koy financé. non lii ñuy def nii nag tey wax dëgg yàlla kenn financé wu ma ko xanaa kay góorgóorlu rek jéem bañ toog mënoo toog. waaw parce que jigéen waalo xamuñu toog. Sofietou Sarr laa tudd technicienne agronome la dama fi ñëw pour représenter benn ONG bu tudd Syngenta ñoom fi yebal pour assister benn agripreneur bu tudd Samsou Fall fii nii si Famous Up Bundum Barrage. maanaam Syngenta boobu ngay wax noonu lan nga ñu ci mën a wax lan la ñëw pour def waalo. Syngenta benn fondation la boo xam ne dafa ñëw pour jàppale baykat yi surtout si wàllu pépinière en développer benn initiative di créer ay Famous Up modèle Famous Up mooy installer ay serres yoo xam ne dafay jaay pépinière pour aider producteurs yi ñu teel dem campagne di am ay production bu baax ak rendement bu baax. permettre aussi producteurs yi pépinière da leen jege aussi lépp lu ñu soxla si wàllu intrant wàllu machine wàllu pépinière ñu mën di ko am si benn place mooy modèle Famous Up. ñaataat nga si def ba mën a réaliser nii. bon def naa 2 ans de formation pour nekk technicien d'abord ensuite c'est la def stage un peu partout au Sénégal def naa Prodac te yenn producteurs yi aussi ay Corcoras et cetera. à la suite ci la ma benn ONG bi jël Syngenta ñoom ñoo ma jël pour ma assister benn agripreneur encore une fois pour mu installer Famous Up pour mën a produire pépinière. ànd ak yow jógee Dakar ñëw ba fii ngir wane li nga xamante ni mooy réalisation yi ñuy def fii ci mbay mi projet bi nañ la dikkee. waaw di am kontaan lool ndax projet Famous bi sénégalais bi dafa ñëw fii Sénégal. avant muy ñëw si sama boor ma yëg ko mu jàppale union de Bundum lu mu jàppale union de Bundum man ma nekk membre SAYA mu dellu soit ma bakkaat si ñu mu tànn pour jox ma serre bii nga xam ne dañu amoon jafe-jafe pépinière heure bu ñu bëggee pépinière pour am semis bu teel mu dee ñu ñëw si loolu jàppale ñu si jàppale boo xam ne vraiment dëgg mën ñu leen fay ki ma si gën a ràññee mooy Ousmane di ko ziar di ziar kilifaam ndax nag moom tamit bu amee lu muy indi fii xëy na kilifaam jàpp na si. di kontaan lool si sama doom bi mu tànn si fa ndax ñëw na suñu tool def benn visite fekk fi ñu béy fi différentes variétés yu bare mu gis ko kontaan lool après bu ñu intervenir xale bi mu wax ko lu muy liggéey ak jafe-jafe mi am mu tànn ko muy Samsou Fall. diiru boobu ak tey jii tamit vraiment am na tuuti tardement waaye tamit lépp loo gis rek dañ koy comprendre suñu mu ñëwee. di leen sant bu baax parce que parfois. du ñoon pépinière heure yoo xam ne du ñuy ragal boo waree soxloo pépinière hectare da ngay def pépinière 2 hectares ndax leen li yàqu kon suñu indilee lii pare daggal ñu benn prix boo xam ne dañu koy jaay mu nekk prix bu yomb ba yeneen producteurs yëpp gis seen bopp vraiment man damay kontaan lool di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal seen projet bi gën a yaatu ba ñëpp jot si
ba ñu mën a am mbay bu sophistiqué bu luxe. kon lii bu amee mën nañu wax ni waa Mbundum barrage ñi ngi am yaakaar ni jafe-jafe pépinière dina fi jóg ba ku nekk ñame li ngay def. bu baax a baax ndax kenn ku ko xamul woon tamit boo ko mosee gis nga différence am ak beneen pépinière bi nga xam ne da nga ko doon pépinière ji ko mu dee kii boo ko tegee amul arrêt dafay continuer directement parce que dafa am benn terreau boo xam ne moom la yóbbaale si biir terrain bi vraiment am na différence trop. Di kontaan lool nag di gërëm projet bi bu baax. di ko ñaanal tamit yàlla na am réussite boo xam ne gis na ko si ñun ba mu mën a développer ñeneen jot si. ñun tamit yàlla na ñu gis résultat ba gën a mën a wàññi sax li ñu jaayloo. ndax ñeneen ñi mën sa jot seen bopp ba mën a comprendre. pépinière bi tey mën nañu wax li nga pépinière nii lan la. bon lii kaani la variété Bigualo am nañ aussi Goana ak Anché dañuy def aussi tomate toutes les variétés toutes les spéculations yoo xam ne mën nañ ko bay rek dañ koy def pépinière. moom moo gën a gaaw en plus moo ëpp sécurité en fait. d'accord boo ko pépinière ñaata weer lay mën a am pour ñu mën koo utiliser commencer koo jëmbat. bu fekkee ne kaani bi moom un mois une semaine normalement war nga mën a jëmbat. si toutes les conditions sont réunies moom moo gën a gaaw en fait. d'accord boo ko jëmbatee irrigation bi day jël ndox mu bëri wala ndox bu yam. bon ça dépend fekkee kaani la bëggul ndox bu bëri da ngay irriguer lu yam rek. mais moom moo gën a résistant parce que moom boo ko fekkee ni suñu pépinière la ñi nga xam ñooy pharmacie bi boo ko jëmbatee mën nga toog 2 jours sax doo irriguer teew du dee alors bu fekkee ne pépinière yi nga xam dañ koy def en plein champ wala boog en plein air des fois da nga koy jëmbat boo yéexee tuuti dafay dee parce que amul lu ko téye en fait alors que bii bu fekkee ne bii la dafay ànd ak terreau lii nii moo koy protéger. D'accord. Pendant des jours. moom mooy tax du gaaw a dee du am aussi yenn feebar yi. tey est-ce que amul ay feebar yoo xamante ni yéen a ngi koy gis mu leen di gàllankoor ci wàllu pépinière bi ba nga xamante ni bu amul lu des lu dul jëmbat bu ngeen ko bëggee yóbbu di si am ay difficulté. bu fekkee ne pharmacie bi la non duñu am benn problème. parce que fii c'est tout est protégé tout est contrôlé. macha allah. lii suñu habitude la. lii lañu habitude lii lañ xam. ndax lii lañ am. te nag nit li mu am da koy fonk. da koy téye ñun mbay lañu am. moo tax dañ koo fonk dañ koo bëgg dañ koo téye waaye nag ñu néew ci doole lool. ñàkk ci jàppale lool sonn ci lool waaye nag du tee lu metti bay gis ku ko jënd nga bay jarul nga bay mu yàqu et tout du tee rek bu waxtu ba jotaatee rek dañuy jéem ndax moom lañ am waaw waaye daal soxla nañ ku ñu jàppale lool waaw. état bi ngay woo wala. waaw maa ngi woo état bi pour ñu gestu Waalo metti na ndax. ci campagne ceeb bi ñu génn échec bu metti daf ñu dal partout dans le Waalo Mbundum Jawaar Ronk Xann Dëbi tout ñëpp am problème tey boo demee banque B di LBA nga xamante ni mooy financer ceeb tey doo fa fekk benn baykat ndax baykat yëpp dañu endetté te boobu ba léegi ñoo ngi toog di déglu état déggaguñ ko ci lenn te mbay jotaat na nii boo demee Mauritanie jiw nañu ba pare nañu mais Sénégal kenn waxagul dara waaw te kenn waxagul dara te suñu toogaatee tamit ba fin février fin mars ñu ñëwaat financé ñu delluwaat bu ñu ko bayaatee tamit dañuy delluwaat échec parce que dafay dugaat ci nawet bi. jafe-jafe yi nga xamante ne yéen a ngi koy dund fii ci Mbundum barrage surtout ci fleuve bi ni ngeen di tegee pompe ndox mi fi ngeen koy jëlee machine bi ngay dugal muy bay li ngay fay jafe-jafe bi nga xamante ni baykat mi ngi koy dund ni ceeb bayee ba ni muy ñore nawet bi bu ñëwee yoon yi ngeen di jaar tey boo ñu doon tënkal te ñu bëri nee nañu sa jaar-jaar ci mboyum ceeb ba tax nga réussir li nga am tey am na ñoo xam ne buñ ci jaaroon tey bàyyi noonu. waaw xam nga jafe-jafe mbayu ceeb amoon na jafe-jafe si gannaaw boobu jam si yàlla ji Njawar moo fi nekkoon waaye mu dox si jéegu yu rëy bu ñu am partenaire yoo xam ni lu ñu bay te duñ koy jënd banque bi su la lebalee sax daf lay pousse wax la résier bi mu koy jël mu jël ko di la fay diiru boobu léegi amatuñu problème mais suñu problème mooy duñ dul démarrer heure te assurance bi ñuy assuré tamit macha allah tane na lool ndax su fekkoon noonu jàpp si mu gën a métti mais bu fekkee dafa yem 15 août nga xaar ba mois de février di jeex nga doog a démarrer naar yi tey soo demee seen zone départ nañu ba pare moo tax lu ñuy góob li ñu góob pare ñëw jàppale ñu man daal li may waxaat toujours rek état kese laay joxoñ baaraam pour wan ko ne ko jàppam dafa des bu baax a baax laay wax man parce que du ma nëbb loolu banque bi nag amul lu mu ko wax ndax comme bokk naa si partenaires yi mu doon lebal lu bari mënu ma ko wax dara mais man état laay joxoñ ndax nag heure bi waroon na fekk nit bu dem bay 120 hectares
mu am benn machine boo xam ne sax lu mu dee su paree dina ko mën récolter. waaw man daal li may wax rek mooy état bi di leen woo encore une fois de plus pour ñu gën a dimbali baykat yi gën a jàppale baykat yi parce que baykatu waalo fii Jawar Ronk Waasul Mundoom Kasak Sud Kasak Nord Suulul Jaajem sonn nañu vraiment sonn nañ trop parce que ku toog ba début février mënoo démarrer sa campagne contre saison ndax faute de crédit parce que yow sa campagne bi nga jàll baaxul mënoo fay sa bor ba am ci dara mais problème la rawatina nag yoon bi nga xamante ni vraiment ñun handicap la ci ñun parce que yoon bi buñ ko defaroon dafay désenclaver zone bi te zone nag bu désenclavé woo rek vraiment développement mën nañ ko sóor ci zone boobu mais zone bu enclavé woo nga xamante ni pour nga génn wala nga dugg problème la mais là moom développement du fa am kon foofu la ñuy woowee nguur gi pour vraiment ñu jàppale ñu li ñu war def ci zone bi ñu def ko ñu defaral ñu yoon yi mais aussi ñu subventionné mbay mi gën a jàppale baykat yi. ñu bëri nee nañ pour ñu am ceebu waalo léegi dafa xaw difficile parce que ceeb bi léegi xamatuñu fan lay nekk boo ñëwee di ko jënd dañ la naan ceeb amul ba pare ñoom ñu koy lekk beneen bi si des mooy nee nañu ceeb bi daa gaaw digérer. waaw xam nga li may wax chaque fois rek toujours ñun du ñuy xeeb lu ñu yor di xool lii importé le titre la pour ñun te nag dama yaakaar ne bala ñoo am benn titre du ñu war titre li nga xam ne moom la ñuy liggéey fii. li ñu liggéey moom la ñu war a jëkk utiliser bu dee ceeb bi bu dee soble bi bu dee pomme de terre bi lu mu mën doon ñu utiliser li ñu yor ba mën a développer ñooñu nga xam ne ñoo koy liggéey si kàttanu yàlla. d'accord ceeb bi nga xamante ne ñoo ngi koy importer warul mën a gën a cher ceeb bi nga xamante ne yéen a ngi koy bay fii est-ce que loolu maanaam yéen waa Mbundoom da ngeen di toog di ko seetaan. waaw mais xam nga tout boo xoolee dëkk yu ñu wër yëpp pays yu ñu wër yëpp ñoo si gën a yomb ceeb lu tax Mauritanie soo jéggi woon fii ceeb tey bu ñu la waxee kilo ceeb la mu fa jaar doo ko wax te seen état ñi ngi si jàpp boo xam ne même bu demoon ba picc war a yàq suñu tool daañu si def traitement mais comme ni avion bi war a jóg traité ko normalement pour ñëpp gis seen bopp nekkul. sa kàddu tàggatoo. xanaa di leen sant di leen ñaanal jàmm di sant tamit waa CNCA ndax amul lu mu leen wax moom li ñu war def defal nañ ma ko état bi nag si boppam man de laa wax ni mu yokkaat effort te xam nag ni àll bi ñu nekk nii am suuf am naaj. am ndox mu xool nan lay jàppee si wàllu salaire ak aménagement ak drainage ba tool yi salinité bi mën a dem ñu mën a am foo xam daañu si jàpp pour mën a pousse pour avancer ndax suñu xale yi bañ a bouger. d'accord jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Authentique Prod ginnaaw bi ñu jógee Dakar taw 350 kilomètres ñëw Ross Béthio jéggi Ross Béthio diggante Mbundoom ak Ross Béthio muy 18 kilomètres ñu ñëw ci dëkk bi nga xamante ni daanaka bu ñuy wax mbayum ceeb fii la cosaanoo fii la lépp amee kon nag ceeb bi nga xamante ni da ngeen koy lekk muy neex nii lañ koy coono gi lañ siy daj buñ ko bojjee tamit nii lay weexee gis ngeen avant buñ koy bojj aussi ñu ànd ci ak ki nga xamante ni moom moo représenté fii képp koo xamante ni mi ngi ci diwaanu Fleuve Mbundoom barrage muy Pape Ali Fall ñu ñëw aussi Mbundoom waalo mu dalal nu tamit jëlee ñu Dakar ci otoom indi ñu ba fii vraiment daj coono bu ne état bi ñu ngi leen di ñaan ngeen gëstu baykat yi 18 kilomètres yi nga xamante ni mi ngi diggante Ross Béthio Mbundoom du dara parce que def ngeen godron foo xamante ni amalul askan bi benn njëriñ te askan bi nga xamante ni ñoo ngi yeewu fii si Mbundoom barrage dañuy bay ceeb di bay maraîchage te li ñuy bay yëpp ci askan bi lay dellu kon nag maa ngi leen di ñaan ngalla 18 kilomètres yi nga xamante ni mooy diggante Ross Béthio ak Mbundoom ngeen ñëw plus rapidement possible ngeen def fi godron sinon bu ngeen ñëwee fii ngeen bëgg ñu fal leen pour ñu fal leen dina xaw metti parce que ñoom ñoo yor carte bi fal président 2024 kon nag ñëw leen ci lu gaaw ngeen sampal leen ngeen defal leen li nga xamante ni mooy godron 18 kilomètres Mbundoom Ross Béthio yoon wi ceeb bi ñu am fu ñu koy jaar pour mu gën a mën a génn Fleuve bi dem Dakar wala dem ailleurs te ñuy lekk suñu ceebu mbay mi bàyyi ceebu importé bi di lekk si ceeb maraîchage bi nga xamante ni moom mooy ñor fii carotte batanse supome kaani lépp mi ngi fii kon nag Authentique Prod télé askan bi lépp loo xamante ni rek askan bi soxla nañ ko moom la ñuy dem jëli indi leen ko xam naa ni nag en direct di ngeen ko am léegi-léegi du yàgg dara ci Authentique Prod di jaajëfal bu baax a baax maam Cheikh sama réalisateur man ak moom ñu ànd ñu jóge Dakar si suba ba léegi vraiment ñu ngi si waar wi dafa sonn ba bëgg a dee mi ngi ma doon wax sax nee ma est-ce que duñu jëlaat yoon bi dem ñibbi mais paa bi moo ci téye te xam nga paa bi kilifa la bu waxee duñu wax moo tax ñu fas yéene fanaan ba suba incha allah moom moo ñu yabaat ci otom tamit yóbbu ñu ba fi nga xamante ne foofu lañ jógoon ci kàttanu yàlla di ko sant bu baax di ko gërëm muy paa bu baax paa bu gore yàgg ñoo defal teraanga Authentique Prod ci kaw ci kanam waaye muy télé askan bi di leen ñaan nag ngeen yendoog jàmm wala ngeen fanaan ak jàmm jaa ngeen jëf